waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi Mbacke ñu ngi lay siyaare bu baax la ndokkeel. waaw man de sama gis-gis ci mbirum góor jigéen boobu du sama gis-gis sax gis-gis sharia la xanaa ndax awma droit di wax sama gis-gis ndax yàlla nee na ab yonente yàlla nee na moom ak ab yonenteem buñ bëggee dara ab jullit amul droit di ca xalaat mbaa mu cay wax ak bëggam daa war nekk seenu bëgg lañ ñoom. te yàlla lim bëgg ci suuf si ci kaw suuf mooy jàmm ndax jàmm jooju mooy tax nit ñi mën koo jaamu te li tax mu bind leen moo ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun yëre jinne ñu jaam rek moo tax ma bind leen wa huwa allazii xalaqa lakum maa fil ardi jamii'an yàlla moo leen bindee ci kaw suuf si lépp tàggatal leen asamaan ak suuf yépp nag ngir ngeen jaamu ko jaamu yàlla nag mooy bépp wax wala bépp jëf boo xam ne dafa gërëm loo suñu borom moo xam lu feeñ la moo xam lu nëbbu la kon day mel ni kon bépp jëf wala bépp wax boo xam ne yàlla gërëm loowu ko rek bu feeñee bu nëbboo lu mu ci mën a doon ak mooy yàlla lay doon. wax nag ak jëf suñu borom da koo togg jëf doomu aadama yi maanaam nit ki li muy wax lépp suñu borom dafay bàyyi xel maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid jëf tamit suñu borom da koo bàyyi xel. man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min balaa jeex falanuhyiyannahu hayaatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanu ya'maluun maanaam képp ku jëf li ma bëgg wax foofu rek mooy jëf ak wax yépp suñu borom da ko togg nag jëf ki da ko togg mukallaf mi la muy wax ak la muy jëf lépp dañ koy bàyyi xel la ca baax suñu borom fay ko ful ko moo xam wax la moo xam jëf la ca bon tamit suñu borom toppoo ko bu fekkee jégalu ko. ginnaaw nag jëf ak wax mooy barabu togg jëf mooy barabu togg gi ci sharia mooy barabu taklif gi nit ki ko war a bàyyi xel jamono bu nekk ndax jaamu yàlla yi kon ci wax ak jëf lay doon kon mooy yàlla yi tamit ci wax ak jëf lay doon moom la daa mel ni jëf jooju ak wax jooju tamit la ca nëbbu te nekk ak mooy yàlla moo gën a sax suñu borom la ca feeñ te nekk ak mooy yàlla. ndax laa yuhibbu llaahu al-jahra bil qawli laa yuhibbu llaahu al-jahra bis-suu'i min al-qawli illaa man zulim moo xam wax la moo xam jëf la suñu borom bëggut ko koy fësal bu fekkee ak mooy yàlla laa yuhibbu llaahu al-jahra bis-suu'i suu mooy lu ñaaw min al-qawli moo xam ay wax la wax foofu wax waaye wax jëf yëpp lay yóbbaale illaa man zulim buñ tooñ nag moom mën ngaa fay sax waaye boo mënee jéggale sax moo gën waaye kon daal wax ak jëf bu fekkee mooy yàlla la mu nëbbu sax moo gënoon mu feeñ suñu borom mu feeñ ndax kiy jëf lu bon waa bu koy wax ba pare di ko feeñal moom jamono bu nekk maanaam nit ñi mën nañ koo roy ci moom mooy yàlla gay mën naa oyof ci doomu aadama yi ba tax ñu jàpp ne la oyof la comme nii góor jigéen bi def ba mu oyof ci nit ñi ba daanaka ñi doon xeex góor jigéen ñi doon wax ñëpp déggoo kenn àddu ci nga xam day mel ni kon daa oyof ci ñoom yàlla ñu yàlla musal ci mooy yàlla guy oyof ci ay jaamu yàlla. lim def nag lu rëy la ñëw ci réew moo xam te ne réewum jullit la réew moo xam te ne réew mu am ay valeur lañ réew mu Cheikhul Khadim tëdd réew mu mboolee mu àlli yàlla yi gën a mag ci kaw suuf tëdd nga ñëw fa di leen mokke leen wan ni man kat am mooykatu yàlla laa waaye faale wu ma leen dinaa leen mokke dinaa leen wan ni li may def am naa ci ndëgër laay am naa ci tamit lu ma doy sëkk ba tax dinaa leen ko wan loola maanaam ak ñàkk fayda la ci waa réew mi ma yàlla baal ci waxin wi ndax réew mi day wax dëgg yàlla réewum lislaam la réewum diine la moo xam te ni lu fi mës a xew lu mel nii dégg nga ñëpp di wax waaye tey nag dafa mel ni ñëpp nee nañ cell wala boog ñu ëpp nee nañ cell la suñu Mbàkke bu soo waxoon nag ni du ma nekk ñetteelu ñett ña nga xam te ni bu gisee lu bon du ci wax du ko naqarlu du ma ko nekk Yonent bi alayhi salaam wax na ci xadis boo xam ne mi ngi ci saxiix Abu Hurayra solo ko mu wax ni man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman ku gis lu bon ci yéen na ko soppi ci loxoom bu ko mënee bu ko mënut na ko soppi ci làmmiñam bu ko mënut na ko soppi ci ab xolam daal ne ki ko soppiwut ci ab xolam nag xam naqarlu ko moom kooku moom daanaka moom pas-pas néewatut ci moom gëm pas-pas ak dëgër laay ci diine nekkatut ci moom kon yàlla daal haaza munkarun ankarnaahu man de maa ngi lay xamal ni ñaawteef lu goo xam te nii maa ngi koy naqarlu di ci am xol bu naqari ak xol bu jeex maa ngi ñaan suñu borom
saa yoo xamante ni ndam ngaa duma waa ji ak ñi ànd ak moom yàlla nañ ci musal ñi nga xamante ni yenn xaw naa ni suu ñooy teree lu bon ñoo koy naqarlu yàlla nañ ci musal. te it lii am moom waxal boo xam ni bu fekkee du montage ndax ngay gis lépp montage la ci réew mi li mu wax ni bi affaire bi immeuble bi daanul foofu ca Dakar maa ngi nekkoon ci biir immeuble bi xëy na inzaar la bu fekkee dëgg la inzaar la ak xupp la gu suñu borom di xupp ak di yeete di wane ni li ngeen def kat nekkul lu baax. yàlla nañ ci yàlla musal. nawet baa ngi jub si yàlla nekk nawetu jàmm yàlla bu ñu suñu borom topp ci lii allahumma la tu'akhidna bima fa'ala sufaha minna. waaye nag ñi nga xam te ni ñoo doon wax ni ñoom ak ngóor jigéen ak lu bon dañ koy xeex tey ñu noppi kenn déggu leen ñoom de lislaam yey na leen ngor yey na leen diine yey na leen. yàlla nañu yàlla xiirtal ci dëgg fu ñu mën a nekk yàlla nañu yàlla xiirtal ci dëgg ku ñu mën a àndal yàlla nañu yàlla xiirtal ci dëgg ak lu mën a xew ci kaw suuf. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. jërëjëf Mbàkke jërëjëf.